assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ànd sàmm jikko yi ñoo fas yéene yëkkati ay kàddu ngir leeral ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew ni ànd sàmm jikko yi kuréel la goo xam ni amul couleur ci xeebul kenn ci fu mu mën a nekk ak foo mën a bokk ci kuréel boo mën a bokk. ànd sàmm jikko yi tàllal nan la loxo ngir ñu ànd ñun ñépp di xeex jikko yu bon yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ak jikko yu bon yi nga xam ne mi ngi jóge ci bitim réew di dugg ci biir réew mi ngir yàq sunu doom yi ak sunu sët yi. képp koo xam ne si loolee ñor na la rek ànd sàmm jikko yi tàllal na la loxo ba tax na looloo waral kuréel gii ñuy wax ànd sàmm jikko yi dem di màgg ba kuréel yu bari dugg ci biir. ay association yu wuute yoo xam ne bu nu ko bëggoon a lim mën ngaa tudd yi fàtte yi waaye plus de 150 association maanaam lu ëpp téeméer ak juróom fukk ak nangam ci ay association yépp àndandoo nekk ci biir ànd sàmm jikko yi muy loo xam ni Sénégal mi ngi koy door a am kon loolu nekk mbir moo xam si mbir mu rëy la ñu yaatal liggéey bi ubbi sunu bëpp ba nga xam ni képp ku lu baax ñor yaa ngi ci biir ànd sàmm jikko yi waaye ànd sàmm jikko yi di fàttali ne yorul état ànd sàmm jikko yi yorul justice yorul gendarmerie yorul police waaye li nga xam ni ànd sàmm jikko yi daan na ko xeex te yàgg koy xeex mu di ne sunu constitution bi nga xam ne moo yor sunuy loi ba bu nit defee lu mu wër te def moo xam mbokkum doomu Sénégalam la ko def moo xam kum ko mën a def ci réew mi luwaa ci boppam mooy jóg teg loxo kooka teg ko ay daan kon loolu la ànd sàmm jikko yi yàgg di xeex ba ci ñi nga xam ne dañ daan saagante ci seeni biir ak ku mu mën a doon ànd sàmm jikko yi dafa yàgg wax ni na ci luwaa di jóg waaye teewul danoo dem ba mujj nag loola ëppi loxo ñii di saaga kilifa yi ñii di saaga wàllu yi ñii di saaga yonent yi ñii dem ba mujj gi ñuy wax ci sunu borom subhanahu wa taala ay wax yu kawe loolu nag kàttan gi ko mën a faj mooy sunu constitution bi nga xam ni tubaab bee ñu ko fi bàyyiloon ànd sàmm jikko yàgg di wax ni nan ko xeex ba constitution bi jël ay loi yoo xam ni ku teg ci deru nit loo ci wërta teg justice mooy jógal boppam jàpp la kon ñi nga xam ni dañuy dégg mbir naan ana waa ànd sàmm jikko yi nanu xam ni ànd sàmm jikko yi faluñu leen jox leen état ànd sàmm jikko yi yoruñu gouvernement bi yoruñu justice bi kon loolu tam nan ko bàyyi xel bu baax a baax te it nag buñ bëggee def ku wax ku ne ñu jóg def manifestation bu boobaa yow dootoo liggéey dootoo xalaat te ànd sàmm jikko yi liggéey bi mu yor noonu dafa laaj ay xalaat dafa laaj ñaw dafa laaj looy wax lu nekk nga teg ko ci ay firnde yu wér te képp kuy topp ànd sàmm jikko yi xam nga ne ci loolu la ñuy dox kon loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax ànd sàmm jikko yi kuréel la goo xam ni day xeex mboolem loo xam si lu bon la lu nekk ci réew mi wala lu nar a dugg ci biir réew mi waaye du kuréel goo xam si dafa nekk kuréelub daawa donte nag am na ay kuréeli daawa maanaam ñuy woote ci diine yu fi nekkoon yoo xam ni ànd sàmm jikko yi ubbi na ay buntam ba ñooñu ñëpp ñi ngi waat ci biir ànd sàmm jikko yi waaye jëmmi ànd sàmm jikko yi du kuréel goo xam ne si kuréelub daawa la wala kuréel goo xam ne si ku wax ci boppam ak loo mën a wax wala loo mën a def moom ànd sàmm jikko yi mooy jóg ngir ni dafay faj loola li ko man mooy état boobu nag dafa am constitution ci constitution boobu cërali tëral ay loi yooyu nag lanu mën a tëral ba nga xam ni ku def wala nga wax lu jaaduwul ak ci koo ko mën a jëme loi mooy jóg teg ci yow la mu war a teg ci yow waaye du ànd sàmm jikko yi kon loolu ay leeral la woon yooyu dañ ne woon danañ ko biral di leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu